Mbow kaddu yi la yëkkati jottali ko ñi nga xam ne ñoom ñoo doon toogoon di déglu waaye itamit dafa mel daal ku tontuwaale ñi nga xam dañoo jàpp ni président Macky Sall dafa jël nguur gi paas ko aw nit def dil dem seen yoon. man de wax dëgg yàlla sama gëm ma appel bi de man. mais appel vidéo la. appel vidéo la. appel vidéo connexion bi daa neexee nii. yow gisoo appel vidéo bi. waaw yow appel vidéo. yow Assane est-ce que seetaan nga vidéo appel vidéo wala aw photom ab vidéo. non appel vidéo la Assane Macky Sall di def nii loolu moom gis nañu ko nag Assane. man ni loolu. non foog nga dugg baaxul man laa Assane. doon non non man maa gëmut loolu. li mu waaw dama ni. li mu wax nii li Abdou Mbow wax nii gëm ma ni. kàddu lépp président Macky Sall waaw moom la dama ni la. bu doon son la nii ma dégg ko ma ànd ceeg yow mais dama ni la ab vidéo la bu ñu gis Macky Sall ne ci téléphone bi. di def nii ñu génne fenêtre ñu gis mbooloo mi. voilà léegi président Macky Sall lan moo tax defu ko audio bu leer ñu pelee ko def ko nii wala moom bi muy wax Abdou Mbow def ko nii ñun ñëpp ñu dégg. ah loolu ci yaa koy jàngat. mais nii ko Abdou Mbow jottalee nii man laa gëm ma ni noonu la ko président Macky Sall waxee. waaw am nga ci droit ndax boo dee xool bu nee nee na li muy wax lépp diggante bi mu nee na loolu xaju fi. est-ce que duñu montage bi. non Assane est-ce que déglu na affaire bi sax. mi ngi ko monté non Assane voilà kon man naa doon yow foowi ko non. foowi ko non. man ngay windeeru rek. waaw parce que appel bi. waaw beneen saa bi mu nee na dañuy tekk. nee na tekk ab diir Macky Sall wax lu yàgg. waaw mu doog a ñëw di wax. voilà loolu laa xam. appel bi moom wér na moom. voilà mais daal li ëpp solo moom mooy président Macky Sall dafa war a ñëw ndax munu toog foofu naan dinaa ko signé sama loxo bopp ba pare nu ngu waxal sa bopp. dinaa signé sama loxo bopp nee na coalition bi moo koy signé si loxo boppam. te ñëw na ñëw fii bañ a def ni Karim Wade na ñëw Karim Wade ñëw ñoom ñu wàcc campagne al gars yi ñu wàcc campagne. waaw mais Assane loolu dafa garaaw de. ah kon na bàyyi nag na toog noonu. non dama ne loolu dina garaaw laa wax. waaw maanaam Macky Sall ak Karim Wade wàcc campagne. waaw nañ ñëw bu ñëwee ñu campagne dem si élection yi bu fa lu ñu am xam ne loolu lañ am mais moo gën ñu nekk fii di woote ay appel vidéo ay audio waaw joxe hélas. yow loo wax nii ba toog. loo wax ba toog. ñu ñëw nañ ñëw. ñan nañ ñëw. Karim Wade ak Macky Sall moomu ginnaaw ñoo ànd coalition seen coalition ñoom ñaari ànd. waaw ma ne nañ ñëw campagne si. te bàyyi audio yeeg texte yi joxe hélas. waaw léegi ci biir wax ji wedd nañu doon wax naan dañuy dil xam naa loolu moo tax topp def ci Bougane doon ten tudduñu Bougane mais nee nañ daal ñu naan ñi bëgg a defar seen communication ba tax ñu naan ñii dañoo dil nañ ko bàyyi. non non li mu wax it dañuy bu fekkoon ne dañuy diil ñii duñ ma teg ay xat-xat. bu fekkoon dañoo diil ñii duñ ma tegee xat-xat. ndax sama àq ak sama yelleef ji ma war a am ci réew mi yëpp dañ ko lànk joxuñu ma ko. waaw foofu la sukkandiku kon ni bu fekkoon ne damaa diil Macky Sall. waaw dañu bu fekkoon ne dafa diil ak ñoom président Bassirou Diomaye. waaw dañuy dil amul koy la wax Assane. non non waxut diil amul de. ah waxu. waaw dafa am nu mu sukkandiku dañu bu diil amoon ñi dinañ ma jox sama àq ak sama yelleef te joxuñu ma ko. kon comme joxuñu ko kay kon mooy dil amut. ah voilà léegi mën nañ diil waaw loolu nag du diil daa war na taxaw leeral rek mais bu fekkee joxuñu ma. àq ak leer kon. non non loolu kay bu fekkee joxuñu ma àq ak yelleef rek diilu ma loolu mooy lan àq ak yelleef kay ndax dëgg yàlla jëlee nga ko sa bopp joxe hélas. jëlee ko sa bopp jëlal na boppam àqam ak yelleefam ba dem fa mu ne. yow daal loolu nga ci dégg. waaw amal na boppam àqam ak yelleefam doy sëg jëlal na ko boppam kon ko jurut jox. waaw maanaam mooy loo bëggut a dégg rek yow moom loo bëggul dégg doo ko dégg. li mu wax daal leerut. leerut dara leerut si man élément bi sax kay lépp. dara leeru ci. waaw damaa góorgóorlu rek. sëñ Abdou Aziz Diop ma pare laaj ko fan nga fi gënoo. laaj yi.